gëstu alquranul karim nag yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne qulit ullaha awit u rahmana ci suratul isra yàlla foofu mu ngi ñuy bàyyiloo xel yàlla am na ñaari tur yoo xam ne lu turam yi bari bari ñaari tur yooyu war nañ ko bàyyi xel mooy baatu allahu ak baatu arrahman mbokk yi génn guñ ci fatiha ba tey ñu ngi commencé fatiha waaye dafa am sew-sew yu ñuy bëgg a leeral mbokk yi tey wax naa leen yàlla daf ñuy bàyyiloo xel ñaari turam yooyu muy allahu ak arrahman moo tax mu ne qulit ullaha awit o rahman na ngeen di bu ngeen di ñaan wala di ngeen di jaamu na ngeen bëri li ngeen di jëfandikoo baatu allahu wala ngeen di bëri li ngeen di jëfandikoo baatu arrahman sew-sew bi fa nekk nag ñu bëri dañuy ne fa ayyam maatat oo falawul asmaul husna maanaam yàlla moom tur yu sell yi mais yàlla foofu asmaul husna lim ci namm mooy ñaari tur yi mu tudd noonu mooy allahu ak arrahman parce que bokkul ci balaaxa bokkul ci teggin yàlla di ne falahu ismayni alxasanayni maanaam am na ñaari tur yu rafet loolu bokkul ci teggin parce que yàlla màggaayam ëpp na loolu maanaam toujours yàlla day wax di junju nit ñi ci màggaayam moo tax yàlla dafa am lu ñu tuddee mazahir jalaliya rububiya baatu inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun baatu inna nahnu nazalna zikra loolu mazahir rububiya la moo tax yàlla bu ne qulit ullahi o rahman lu ñu namm foofu mooy ay yamata falal asmaul husna li ci yàlla namm foofu mooy allahu ak arrahman boo seetee yàlla subhanahu wa taala muy wax ci alquran ne ci suratu tawba wa kalimatullahi hiya al ulya waaw baatu allahu bi mooy mooy tur bi gën a kawe ci tur yi waaw wa kalimatullahi parce que mënoon na wa kalimatu rahman mënoon na ne wa kalimatu rahim mënoon na ne wa kalimatu jabbar mais wa kalimatullahi hiya al ulya kon foofu liñ say déggee mooy nit lépp lu muy jëfandikoo pour jege yàlla moo xam ci ñaan lay doon wala ci zikar wala ci leneen bu buggee mu gaaw a nangu bu buggee rek yàlla subhanahu wa taala di ko gaaw a defal ay xéewal ak di ko ci dimbale na ci boole baatu allah wala na ko ci jiital boo xoolee nag baatu rahman dafa am beneen sew-sew bu fa nekk baatu arrahman am na beneen sew-sew bu nekk foofu mooy léeg-léeg yàlla subhanahu wa taala daf koy junju ñi nga xam ne mooy jàngkat yi ñi nga xam ne ñooy jàng boroom xam-xam yi yàlla subhanahu wa taala day sopp ci ñoom lool nag ñu bëri lu ñuy jëfandikoo baatu rahman wala ñu dégg ko parce que foofu yàlla subhanahu wa taala bëri na lu muy junju baatu arrahman fekk li muy bàyyiloo nit ñi xel mooy ñi nga xam ne tey mooy ñi nga xam ne ñoo jàng ak di jàngale rawatina alquran misaal bi mooy yàlla subhanahu wa taala muy wax ne arrahman allama alquran baatu arrahman mënoon na jël allahu allama alquran mënoon na jël alqayoomu allama alquran mënoon na jël allatiifu allama alquran mënoon na jël arrahimu allama alquran mais lu tax mu jël baatu arrahmanu allama alquran yàlla bu fekkee dafa jël baatu arrahman allama alquran dañuy delluwaat ci tur boobu ma doon wax léegi mooy turu arrahman kon doomu aadama bi rawatina jullit bi jàngkat bi bu fekkente ne bëgg na ci lu muy yëngatu mu barkeel ñiy jàng seen jàng di barkeel ñiy jàngale alquran maanaam nañuy bëri la ñuy jëfandikoo baatu arrahman waaw parce que arrahman boobu li tax mu wax yàlla mu ñu ci bàyyiloo xel
boo xoolee ci alquran yàlla subhanahu wa taala bëri na fu mu ci wax ci tur boobu muy baatu arrahman ba sax boo demee ci mujj saar bi ñu tudd léegi arrahman parce que arrahman allama al quran xalaqal insaan allamahul bayaan boo seetee yépp dafa delluwaat ci arrahman bi rek yàlla moom mooy ci rahman ci la xamale doomu aadama loo xam ne ab njàng mënu ko koo may waaw mbokk yi boo demee ci mujjantelu sóoratu rahman dañ fay fekk yàlla subhanahu wa taala di wax ne tabaarakasmu rabbika zul jalali wal ikram waaw parce que li tax ma wax léegi boo bëggee barke ci sa yëngatu yépp rawatina ngay nekk kuy jàng rawatina ngay jàngale wala nga nekk nit koo xam ne nitu diine nga ngay jëfandikoo baatu arrahman dafa am solo yàlla mën na la ci xamal loo xam ne mënoo ko xam ci ab téere yàlla mën na la ci xamal loo xam ne mënoo ko jàng ci ab kayit te loolu it yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci alquran waaw mbokk yi ñu gis ni yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ne tabaraka ismu rabbika zil jalali wal ikram tabaraka barkeel na ismu rabbika sa turu boroom ban la mooy bi mu ubbee saar bi mooy arrahman kon yàlla fonk na baat boobu lool tur woowu sax lay wax yàlla fonk na ko ba tuddee ko ab saaru lëmm loolu luñ ciy déggee ak liñ ciy jàngale baatu arrahman lépp lu yàlla di doxal ci àdduna ci baatu arrahman la koy doxal waaw parce que boo jëlee yàlla subhanahu wa taala balaa ma yegg foofu sax yàlla subhanahu wa taala muy wax ne maa yatihim min zikrin min rabbihim muhdasin ilastamao wahum yalabun waaw loolu yàlla mu ngi wone ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna daanaka ñu ci bare boo leen di wax li yàlla wax boo leen di wax li diine wax ñoom diine yitteelu leen loo leen mën a wax rek ñu ci ëpp daanaka gisuñu lu dul poñetu àdduna gisuñu lu dul li nga xam ne moo nekk taataaru àdduna waaye dañuy fàtte yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla ne am na ci xeet ñi ci nit ñoo xam ne maa yaatihim du leen dikke min zikrin ci ab waar wala ab fàttale min rabbihim bu jóge ci seen borom muhdasin ilastamaahu wa hum yal'abun mën nañ koo dégg sax waaye dañ koy dumuyu nag po bi moo leen di dominer waaye nga gëstu beneen aaya yàlla bu niroog moom yàlla di wax ni maa yatihim min zikrin min rahmani muhdasin illa kaanu anha mu'ridin ñaari aaya yu niroo te bokkuñu bii yàlla dafay wax ak ñi nga xam ne dañ leen di fàttali alquran di leen di waar di leen di wax li yàlla bëgg waaye nag dañoo nuur ci àdduna jël seen lépp jagleel ko àdduna ba fàtte yàlla subhanahu wa taala waaye bii nag dafay wax ci ñi nga xam ne ñooy jàngkatu alquran yi ñi nga xam ne ñooy nit ñi nga xam ne ñooy nitu diine yi di jàng di jàngale di dund ci diine waaye di jéem a góorgóorlu mu ne ñu ci bëri daanaka jàpp bi ñu war a jàppi alquran ak niñ ko war a fonke niñ ko war a toppatoowee daanaka dafay des lan moo tax nag ma tudd baatu arrahman ñëwaat na fii moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ni maa yatihim du leen dikke min zikrin ci ab waar min arrahmaani bu jóge ci seenu boroom